ñi ni tuddee ay sëriñ ñooy daw di dem wuti buuru àdduna yi lu tax mooy dañoo wàcc seen ànd yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa waxoon ni al ulamaau warasatul anbiya boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ñoom ñoo donn yonent yi al ulamaau warasatul anbiya boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ñoom ñoo donn yonent yi waaye yonent bi daf ci am lum ci tegoon daf ci teg maalam yuqaalitu sultaana feek boroom xam-xam yooyu ñun la ñoo donn yonent yi wala ñoo donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feek jaxasoo wunoog buur yi feek jaxasoo wunoog buuru àdduna yi ñoom ñoo doon yonent bi waaye yonent bi ni su fekkee boroom xam-xam yi dem nañ ba jaxasoog buur yi jaxasoog président yi jaxasoog ministre yi dugg ci wàllu politique yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na faxzaruhum na ngeen leen wattu na ngeen leen wattu te tey soo xoolee réew mi ni mu tëddee buuru àdduna yi bu njëkk ñoo daan daw di wuti sëriñ si buuru àdduna yi ñoo daan daw di wuti sëriñ si sëriñ boo fi tudd ci jamonoom am na buuru àdduna bu daan daw wuti ko Seydil Hajji Malik radiallahu taala anhu alburee dawoon wuti ko bu mu tuubal ko bu dugal ko ci tariqa tijaan maam xaadim rasul radiallahu taala anhu Lat Joor Ngoone Latir Jóob moo dawoon wuti cheikhul xadim waaye tey soo xoolee tey fi jamono tollu tey ñi ni tuddee ay sëriñ ñooy daw di dem wuti buuru àdduna yi lu tax mooy dañoo wàcc seen ànd nan lañu wàccee seen ànd mooy dafa mel na seen ndono bi leen seen bàyyi bàyyeeloon seen maam yi bàyyeel leen ko te muy ndono bi gën ci ndono yi ñoom dañ ko xeeb loolu tax bépp sëriñ bu ngeen gis foo ko fekk mi ngi ci ronu buur yi foo ko fekk mi ngi ci bureau buur yi foo ko fekk mi ngi ànd ak ñoom sëriñ soosu saye boo ngeen wattandiku leen gis nga sëriñ bu bëggee mucc day toog ca daaraam toog ca yàllaam toog ca ay taalibeem jàngal leen yàlla jàngal leen yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamal leen lan mooy diine l'islam loolu mooy ak sëriñ waaye sëriñ boo xam ni sëriñu nalli la xam nga sëriñu nalli mooy sëriñ boo xam ni lu buur bëgg rek mu indil ko aaya wala mu indil ko hadis daganal ko kooku dama ni ku ko jàpp def ko muy sëb sëriñ tamit danga ko jàpp ngir daf laa neex waaye jàppoo ko ngir mu teg la ci yoonu yàlla subhanahu wa taala imam malik radiallahu taala anhu dafa am buur bu ko seet si indil ko ay cadeau fekk ko muy jàngale mu watta bi buur bi ñëwee fekk malik di jàngale mu watta mu toog di déglu malik faale wu ko sax mi ngi continuer rek di jàngal taalibe yi ni taalibe yi nañ ko indil toogu mu toog bi mu jàngalee ba darsi bi jeex taalibe yi jóg buur bi ni malik dama doyalul dama bëggoon nga continuer malik ubbi waat téere bi ni ko wàccal toog ci suuf buur bi siggi xool ko malik ni ko toogal ci suuf bi ngay ñëw sama gan nga woon ma terale la fauteuil bi tey yaa bëgg a jàng da ngay toog ci suuf mu toog ci suuf malik di ko jàngal ba yàgg mu ni malik xam nga téere bi lu ma ciy doy nga ñëw ma loger le palais ba jox la lépp defal la lépp nga ma koy jàngal xam nga lu ko malik tontu dama bëggoon loo fi indi ci teraanga nga delloowaat ko ndax li tax nga bëgg maa déplacer man teraanga yi nga fi indi la mosoo gis teen buy wër di maye ndox loolu la ko malik wax pour wax la kon képp koo xam ne doomu soxna nga buur moo war a daw topp ci sa gannaaw
waaye yow waroo daw topp ci ginnaaw buur kon doomu soxna su nekk ndono bala sa baay bàyyeeloon ndono la sa maam bàyyeeloon te du dara lu dul alquran ak hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu toog ca boo ca toogee lépp fekk la fa di nga am adduna bu neex te incha allah di nga am àllaaxira bu neex